bismillah rahmaani rahim ñu waxtaane lu am solo muy ay naafila am solo ci waxtu wu nekk waaye jëf ju baax la moo tax kon waras na koo gën a feddali ci weeru koor naafila yi nag ñi ngi ci jublu fii lu wut farata kon julli yi ñu wooye sunna dugg na ci lu mel ne witar lu mel ne julli korite wala tabaski ak yi ni mel ak julli buñ jàppoon weer yu masalan niki noonu ba tey loolu la ñuy wax sunna ni ko borom xam-xam yi xam ne wa sunnatun ma ahmadun qad wadaba alayhi wa zuhura fihi wajaba mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo saxoo woon ba noppi daan ko feeñal mosu ko nëbbu am na beneen façon naafila boo xamante ni raxiba lañ ko tudde dañ ne misaal mi ci am rek mooy ñaar rakk yi ngay julli bala ngaa julli suba ñaar rakk yooyu loolu lañ tudde raxibatun maa fii raxaba nabi bi zikri maa fihi min al ajri jubi moom it niñ koy xamlee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ci sawarloo wax ñu li ci nekk ci tiyaaba ñaari rakkay julli fajar yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne moo gën li àdduna ak li ci biiram daana waxit ne dee leen ko julli ak fu ngeen nekk lu mu xat-xat doonte da ngeen nekk sax di dàqanteeg nekk ci fas yi mooy nekk ci fu xat daal waxtu wu ne leen ko julli mooy salaatu raxiba comme ni ngeen ko xamee nag ku koy julli man nga cee tari rek suuratul kaafiruun ak suuratul ixlaas loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan tari kum neex man nga cee tari faatixa képpit loo ci tar rek baax na ñaar rakk yi ñuy def bala ñoo julli suba kon loolu lañ tuddee raxiba am na yeneen naafila yoo xam ne moom lañ tuddee julli dañ ko sopp rek naafila rek mooy yeneen yi nga xam rek feddle nañ ko nag lool bokk na ci julli yor bokk na ci taraaweex mooy naafila yi ñu baaxoo def weeru koor te waxoon nañ leen mooy luñ def ginnaaw gee rek ci weeru koor bokk na ci it tahiyatul masjid julli ñu jàkka ji bala ngaa dugg ci jàkka ji bokk na ci it yi nga xam ne baaxoo nañ ko def bala ngaa julli comme bala ngaa julli tisbaar ak boo julli tisbaar ba noppi bala ngaa julli takusaan ak boo jullee timis ba noppi ak bala ngaa ni ko noonu ba tey boo jullee gee ba noppi mooy xeeti naafila yooyu yëpp ba tey ñu xam ne dañ fonk la bokk na ci liy war a nit ki jege yàlla comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee la yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil hatta uhibbu jaam bi da du deñ mukk di ma jéem a sàkkoo jege jaarale ko ci ay naafila ba ma bëgg ko su ma ko bëggee nag maay doon li muy gisee maay doon li nga xamante ni moom lay déggee man rek maay doon léppam naafila yi am luñ ci bëgg a leeral mooy naafila ci bëccëg dañ ko war di yalu moo gën ngeen sëriñ bi ni mu ko waxee ci leen ci téere yi fiqam yi wa in yakun fi layli aw israar fal israaru aw kaana wa in yakun fi layli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru naafila guddi bérél ko moo gën donte boo ko yaloo dara nekku ci waaye naafila bëccëg nag yalu ko moo gën borom xam-xam yu bari nag dañu naafila bëccëg di ko bérél mën naa ñàkk ba mu des rek yenn julli sunna yi nga xam ne daañu leen wax ne biral ko moo gën mooy julli sunna yooyu nga xam ne dafa ànd ak xutba danañ ko indi incha allahu taala lu mën a julli iidayn ak yu mel noonu kon naafila bëccëg des koy yalu naafila guddi des koy biral loolu bokk na ci li nga xamante ni mënees na ko xam naafila baax na am na solo lool bokk na ci li nga xamante ni day jegeel nit ki yàlla subhanahu wa taala boromam naafila yooyu bu fekkee da nga koy julli doonte guddi la te yàlla dogal nga ragal jax-jaxal ñi ngay nekkal mën nga ko wax ndànk loolu mën a nekk la léeg-léeg nga ragal leen jax-jaxal foo xam ne boo ko waxee ci kaw da nga taswiis ña fa nekk surtout bu dee jàkk wala yu mel noonu naafila bëccëg wax nañ ne dañ koy yàllu toujours borom xam-xam yi nag ñaari rakk yi ngay julli ginnaaw fajar ñoom ñu bari dañ ko boole ci naafila yi bëccëg yi maanaam ñoom dañuy bëgg nga di ko yàllu moo tax boo ko xoolee nit ñi dañ koy faral di yàllu naafila ni ko doon ba tey sopp nañ bokk na ci naafila yi nga xam ne sopp nañ ko mooy ñeenti rakk bala ngaa julli tisbaar ak ñeenti rakk bala ngaa boo julli tisbaar ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko faral di def lu baree bari ginnaaw julli tisbaar ak bu jullee takkusaan xadis Tirmisi man yuxaafis ala arbai rakaatin qabla zuhri wa arbain baadaha xaramahu llahu ala naar
kon loolu sopp nañ ko. nit ki noonu ba tey feddli nañ ba tey sopp naafila boo jullee timis ba noppi xadis Tirmisi ba tey ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana julli ñaari rakk ginnaaw julli timis. ba tey beneen xadis Ibnu Maaja yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man salla sitta rakaatin ba'da al-maghribi lam yatakallam baynahunna bi su'in adalna lahu ibadata isnatay ashara sana. ku julli ginnaaw timis juróom benn rakk yoo xamante ni waxoo ci diggante bi dara loo warta wax dana wuutu dana taxaw taxawaayu jaamu yàlla fukki rakk ak ñaar. kon loolu ba tey am na solo. ni ko noonu ba tey ginnaaw tàkkusaan waaye ginnaaw tàkkusaan ba tey njëkk tàkkusaan dama juum waaye ginnaaw tàkkusaan kenn ci naafila du waxtu naafila njëkk tàkkusaan ba tey sopp nañ ko ci naafila. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arbaa. kon ngeen xam ne waxtu yooyu waxtu naafila la sopp nañ ko. waaye nag ñu xam ne naafila waxtu wu ne ñu ngi koy sopp ba mu des rek waxtu wuñ sib wala waxtu wu araam wala waxtu woo xam ne sibuñ ko araam muñ ko waaye laneen dafa taxaw ku lu bal na jullit farata. Cheikh Mahamad Mawlud da ngay dégg benn tundabul anfaalu fi kulli zaman lam yukrah aw yu'mar bi fardin aw sunan. mooy sopp nañ naafila waxtu wu mën a doon ba mu des rek jamono joo xamante ni nag dafa am farata ju ko bëgg a nangu wala laneen lu ko bëgg a nangu lu mel ne naafila wala yu mel noonu. kon loolu ñu di ko xam ci misaal bu fekkee dem nañ ba bay li xaamal imaam ratib ji nga ñëw fekk muy julli farata ci julli googu nga bokk ci ñi ko war a julli bul toog mukk ci ginnaaw naan damay naafila ak damay julli leen déedéet. isa uqimatis salaa fala salaata illa al maktuba demal rek dugg ca julli ga. waxtu wax ne ñëw nga it waaye dañ ko sib ku ci naafila bul toog naan damay jéem a naafila wala yu mel noonu déedéet demal julli ji bul julli toogal. ni ko doon ba tey kon loolu mat nay xam mooy naafila sopp nañ ko waaye nag na doon waxtu woo xamante ni wuñ mën a naafila la. boo ñëwee fekk ñuy julli imaam ji jiite tàmbalee julli bul masalan ñuy julli iid masalan ci jumaa xam nga boo ñëwee da nga nuyu tahiyatul masjid ci jumaa ji ñëw nga ba agsi fekk imaam ji tàmbalee julli iid gi bul ñëw nekk naan damay def tahiyatul masjid ba àggal doog a dugg ci salaatul iidayni julli iid gi mën na laa raw te it imaam waxtu wi imaam da ko occupé ci julli sunna. ni ko doon ba tey nga ñëw ci jumaa ji fekk tusbaar jot fekk imaam ñu la xaamal ko ba mu tàmbalee julli boo ñëwee rek damal dugg ci biir julli ga isa uqimatis salaatu fala salaata illa al maktuba. naafila yooyu kon sopp nañ ko. ni ko doon ba tey tahiyatul masjid jàkk ju mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dugg ci jàkk bul toog ca nuyoo ñaar rakk moo tax sax dañoo sib dugg ci jàkk ci waxtu wu dagan a naafila toog ca nuyoo jàkk ji waaye nag ci sartum nga doon ko mën a julli na nga laab ànd ak njàpp masalan wala boo waree sangu na nga doon ko mën a julli donte nag boo ko fàttee ñëw toog it rotalu dugg nuyu ci jàkk ja. di leen leeral nuyu ci jàkk ja it comme li ñu wax ci naafila yi rek am na loo xam ne boo amee jarut da mën na ko rotal mën naa duggaale ci biiram boo ñëwee fekk imaam ñu la xaamal ko ba noppi duggal ci biir julli ga boo ko yéene waale sax da nga am ñaari tiyaaba yëpp waxtu addat bi fardin ak yu mel noonu. am na ci waxtu woo xam ne dee su ko naafila it kenn du ci nuyu jàkk ji lenn ci borom xam yi nag dañ ne su boobaa mën ngaa wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar mën naa wootu taxawaayu nuyu jàkk ji. mbooloo boo leen fekkee ci ay nit ci jàkk ji it bala nga leen a nuyu na nga nuyu jàkk ji ba noppi nuyu yàlla subhanahu wa taala ndax nuyu jàkk ji mooy nuyu borom jàkk ji. wa man ala jamaatin qad qadima bi masjidin xayyaahu summa sallama ma lam yaxaf bi fi'lihi shahna wa zaaka qaydun fil amiri jaa amir benn teer la boo xam ne bokk na ci chara muxtasar Cheikh Khalil. kon loolu lu mat a xam la. bokk na ci julli naafila yi nga xamante ni ba tey am na solo lool yëpp am solo sax mooy salaatu duha bari nay ngëneel yu bari. gis nga xadis Abu Hurayra awsaani xalili sallallahu alayhi wa sallam bi salaasin bi siyaami salaasata ayaamin min kulli shahr wa rakaatay duha wa an utira qabla an arqad. sama soppi ba dénk na ma woor ñetti fan ci weeru mën a doon ni ko noonu ba tey ñaari rakkay yor ak mooy julli witar bala maa tëdd. xadis yu bare bari ñëw na ci salaatu duha nag li ci gën a bari juróom-ñetti rakk la war doon wur ko ëpp li ci gën a déew ñaari rakka ndax xam nga julli moom mënta yees ñaari rakka moog naafila yi rek ñooyam yor mën nga ko def ba zawal jot wala boog waxtu woowu lañ ko war di kii bari na njëriñ lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ci benn xadis man xaafaza ala
sunnati duha gufirat lahu dunubuhu wa in kaana misla zabadil bahr kuy sàmmonteeg julli duha julli yor moom lañ tudde ba tey salaatul awabin danañ ko jéggal ay bakkaaram ak lu mu bari bari ba donte dafa tolloog du si géej kenn du ko def nag nee nañ lu ëpp juróom-ñetti rakka loolu gënut borom xam-xam yi dañ koy bañ bu mu koy ëpp ñu xam ne julli salaatu duha it comme naafila la li ñu wax léegi rek julli naafila la goo xam ne bëccëg lañ koy def moo xam kon nañ koy wax ci li ñuy wax ndànk ci la bokk jarul di ko wax ci kaw niki noonu laaj la boo xam ne ñu bare bare dañ koy laaj ñaari rakk yi julli njëkk julli fajar mooy raxe ba boobu ñu doon wax ba tey dañoo sopp nga di ko yalu ndax dañ ne dañ ko boole ci naafila bëccëg gi lañ ko boole moo tax dañoo sopp ko yalu amaa nag naafila guddi mooy comme li ñu leen ci waxoon rek feeg nekkul di jax-jaxal nit ki liñ sopp mooy nga di ko biral niki noonu ba tey bokk na ci naafila yi nga xam ne dañ ko feddali lool mooy safa mooy ñaar rakk yi nga xamante ni moo baaxoo julli moo baaxoo jiitu witar te di ci tari ñaareel ñun sabbih isma rabbikal a'la niki noonu ba tey di ci tari bu sabbih isma jàlle bi ci topp ñu ci tari xul yaa ayyuhal kaafiruun kon sopp nañ ko lool waaye nag witar moom waxoon nañ leen ne sunna yëpp moo ci gën a feddaliku witar mooy sunna si nga xamante ni moo gën a feddaliku ci sunna yëpp moo tax kon kenn waru ko bàyyi ñàkk julli witar yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli benn yoon nga ko war di julli laa witraani fi layla moo tax ñi am ay naafila yu bari yu baaxoo def witar bi dañ koy ba nga noppi nga boo noppee doog a julli safa ak witar boo noppee doog a julli safa ni ko noonu ba tey teg ci witar di leen leeral leen ne witar moom safaan bi lii tax dañ ko war di biral kenn du ko yalu witar dañ ko war di biral nekkut sunna boo nekkut naafila goo xamante ni dañ ko kii moo tax dañ ko cee feddali lool te boo demee ci muxtasar xel da nga dégg mu ne wata ak kada bitrin mooy julli witar dañoo feddali biral gi saa soo ko julli rek kon dee ko wax ca kaw